mana fay ñew ci ñun ñun dañuy wax né alhamdulillah mana qutu lillahi hali sëriñ bi mëna waye nak sant go xamné dañuy ñaan yalla mu mussal ñew ci melokanu ñu nar ta texé alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi mëna sant nak fu mëna baho yalla rek ko mo wal aqibatu lil muttaqin sëriñ bi mëna wante nak mujju rafet kenn mënu ko am lu may da nga ragal yalla wala udwana illa ala zalim sëriñ bi mëna waye nono gi diko indi yépp moy dañu réré sun diiné rek gannaaw biñu sante yalla julli ci muhammad sallallahu alaihi wasallam sëriñ bi mu ne gannaaw biñu sante yalla julli ci yenente bi sangu sangi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi nuyu mbolo mi fi tew sëriñ bi mu ne ñu ngi nuyu mbolo mi fi tew di len siyar sëriñ bi mu ne ñu ngi len di siyar itam di nuyu mbolo yi nga xamne sëriñ bi mu ne ñu ngi nuyu mbolo yi nga xamne ñu ngi ci rew mi ñu ngi ci rew mi ñu ngi ci aduna bi ñu ngi ci aduna bi te aju fi wala ñu doon mbokk julit wala ñi doon ay mbokk julit ma ngi leen di nuyu sëriñ bi mu ne mu ngay jottal nayoom ci yeen ñepp nuyo islam sëriñ bi mu ne nayoom islam ma ngi leen di jokk sëriñ bi mu ne mu ngi leen di jokk itam digante julit ak morom ci digante julit ak morom ma yalla dafa am lu ñu wax sëriñ bi mu ne yalla dafa am lu ñu wax digante julit ak morom ma mune innamal mu'minuna ikhwatun alquran mune innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum diso ci lu bax sa digante ak mbokam julit lolou fa aslihu bi mu ngi fo serigne bi mune lolou kat fa aslihu bi hadsinaka kon nak serigne bi mune kon nak ñu diso nañu diso waqtan yegante te digante julit ak morom nak subhanahu wa ta'ala yalla subhanahu wa ta'ala mungi ñu wax ni mung ngay wax naan ta'awanu 'alal birri wa taqwa way dimbalante len ci ragal yalla wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan way bu len dimbalante ci luy jur bakkar wala nono kon li ñu nara wax serigne bi mu ne kon li ñu nara wax biñ ko sosé ba legi ñu ngi ci dimbalante ci ragal yalla ak jaamu yalla comme niko yalla diglé ci alquran awanu alal birri wa taqwa ci yalla mune nak dimbalante len ci luy jur ak ragal yalla li ci teguna serigne wala ci tege nak ñu ngi rafetal sunu digante ñu jaare ko ci kew kew bobé moy fa aslihu bayna akhawayk moy la alquran ne won ngeen yeweno sen ak mbokko kon biñ ko doré dalmi wona kon biñ ko doré bes bi sa tey bi bobé ci yalla tey bi dé ci nonu lañ ci nekké hor di rafetal di dimbalante ci mbax li nga xamné mom lañu yalla digaloon ci alquran mu dem beren gi nak am lu fi kew moy febar bi lambe aduna yeb febar bi nak moytu ko bokuna ci liñu njortune dana tax ñu mucc ci gannaaw biñu wéré suñu bop fa yalla ñu xamné yalla waxna né muhammad sallallahu alaihi wasallam teel limala jox yow yu nga bokku ci ñi sant te nga bokku ci ñay sant nak ukun min ash-shakirin alhamdulillah serigne mu ne kon ñi ngay sant yalla bu baax lolu serigne mu ne nonu gannaaw biñu gannaayé loli wéru fa yalla alhamdulillahi rabbil alamin serigne mu ne ñu defé ko nak muy sant yalla ñu nekk nak ñu doon nak ñoo xamne ñuy moytu dañuy moytu comme niko yonent bi santane won ci febar buma sa dikka ca rewuma nam terale won mom yonent bi pour ñu moytu febar boba lolu batay moñu dab ndax bokuna nak ci mbaxam julit nga tek sa tank ci sunna yonent bi sallallahu alaihi wasallam nga tek sa tank ci ndigal yonent bi sallallahu alaihi wasallam biñu ñu yexse
biñu xaccé ci ren nak gannaaw biñu tambalé ziyare bi gannaaw biñu commencé ziyare bi nak man na wax né sëriñ bi mu né man na wax né mag ñi ko sos mag ñi ko sos 54 lañ ko sos 54 lañ ko sosoon ñu nekk ci rek ñaari nit ñetti nit fukki nit ak bu nekk ak bu nekk ñukoy def ñukoy def bi mu ex ci bam ak ci 87 bu boba su boba nak yalla def ci ndimbalam yalla def ci ndimbalam man itam mom serign bi itam yalla bolé ko ciñu ko don def ciñu ko don def ni continue diko def nak ni continue diko def nak demul tollu fi mom tollu fi mu tollu ni su waxtu am joté su waxtu wa joté degguma fi rew serign bi mo la degout fi rew bo xamné ni konté ci siyar bi ñuy konté ci siyar bi diko deglu diko deglu di bëgg xam kañ la di bëgg xam kañ la man degguma fi rew serign bi mo la deggu fi rew bo xamné nit nit nekkut fa nekkut fa def aaju def haaju ci siyar bi ci siyar bi kon nak serign bi mo la kon nak suñu yexé tay gi suñu xaxé ci tay gi ñu bëgg wax né ñu bëgg wax né niñ ko doon défé nañ ko daan défé dañu fas yiine dañu fas yiine hajatiko hajatiko be ci kanam ba ca kanam haj bi nak ni la melé febar bi ñu moytu ko nañ ko moytu sunu yalla dimbalé yalla sutural bi mu genn ci rew mu genn ci rew mi salamun salamun dañ koy ñaan yalla sunu ko yalla defalé ñu santé ko ñu santé ko yalla su amé wul nonu ñu santé ko ñu santé yalla rek ñu boba nak su boba nak dañu fas yiine dañuy fas yiine andak febar bi rek dund ak mom amna febar yu fi ne ndax amna febar yu fi ne ñi dund ak ñu ngay dund ak mom yalla sutural ñu yalla sutural ñu nak yalla dimbalé ñu yalla dimbalé ñu nak ñu baña exi be fofu ñu baña xarsi ba fofu bala boba bala boba yalla nañ ko yalla dakk yalla nañ ko yalla dakk genné ko ci rew genné ko ci rew mi genné ko ci adina genné ko ci adina bi suñu amé nak suñu amé nak waxtu wiñ ko jappaat waxtu wuñ koy jappaat fas nañ ñi ne rek ndax fas nañ ñi ne rek def ko ci adina def ko ci admi mu ngi def nak mu nga dess nak ci ñu yalla dikké tan yalla dikké nak su fekké ne su fekké ne ci digënté bi ci digënté bi alhamdullilah alhamdullilah rabbil gis nañ feex bala nawé ñu fas yéene continue ko rek def ko def ko ndax ndax nak mbir la bo xamné mbir la mo xamné nawafilul khair la dafa bokku ci li yok jul ay qiwal kon nak comme ka lool la gannaaw lool la fas ñu yéene bako bayyi ko dede xalaatuñu ko sax way way nak moytu ko nak muñ muy ña benn weer benn weer ñaari weer ñaari weer set set ndax ndax dana febar bi dana genn ci rew dana genn ci rew mi sudu lolu nak alhamdulillah rabbil alamin su newet ñew dinañ ci dugg dinañ ci dugg rek dinañ ci waxtaan dinañ ci waxtaanat continue ko bi kaddu nak bala ma koy wax serigne mo ne bim koy waxat dafa fekke ne da fekke ne amna ci talibi yi ni ma wax ne ñoo ñuko wax ne na ma waxal ñep na nga na serigne bi waxal ñep wax len ne wax len ne li la fas yi li la fas yi de kenn angi ni kenn angi ni moy pap kamile ak yenen ñaar ñom la wax ne ñom la wax ne diiso ak talibi nañ diiso talibi yi ñep rafetlu ko nak diko ñep rafetlo nak ci la am ci la serigne bi am sañ pour que tok wax ak yeen ndax man ndax serigne bi mom ni ma ande ak talibi ni may ande talibi moy nawle ak nawle moy dal nawle la ak nawle rek julit ak morom julit ak morom rek dekandor ak dekandor ak dekandor rek mbokku ak mbokku ak mbokku ma rek ni la ande ak serigne bi ni lay ande ak kep ku mi andal légi nak sëriñ bi mo na légui nak bi mu démé nak bima gis né bam gis né ñepp d'accord nañ ci na soga sëriñ bi mo na mu doora hoté pour yégal ñi yégut ñu xam né li lañ d'accord alhamdulillah rabbil alamin ñaari mbir angi ci ñaari mbir angi ci ben bi nga fonku sa fonku sa gouvernement sa gouvernement ñoom ñoom non lañ ko bëggé non lañ ko bëggé non lañ ko waxé non lañ ko waxé ñu and ak ñoom ñu and ak ñoom ci nonu lañ ko ci nona ni ko niñ ko diglé niñ ko diglé lolu lolu bokuna ci li tax ma wax waxtaan serigne bi mo ne mu wax waxtaan bi ne sallallahu alayhi wa sallam nak mom lañ ko jàngé mom lañ ci mom lañ ko jàngé biñ ko jàngé ci mom alhamdulillah rabbil alamin moytu dal xamna ci solo tebar bi nak tebar bi nak moytu la laaj moytu la laaj masque bi masque bi rakas lo ko ya sori wante ba lol la docteur lol la docteur wax docteur nak sharia defa wax sharia def ne ken du len yedd ken du len bitti sula
Nous sommes tous les deux. Wa Kabada FM. Turu. Wuyuna Boromam. Dañu wax ni. Wa Kabada. Radio Wa Kabada. Ñoko mom. Damay déglu lélé. Sérigne mo lélé mu déglu. Ñikoy wax. Ñu né radio. Pour do mon atto. Mo radio bi len gëna jégué. Lolu. Dañ koy fégnal. Sa yi ñu xewlé. Ñi ñaanal nak. Ci mom radio bi. Muy Keba Sawane. Ñu ñaanal. Liggéey katam yépp. Way ñu jital jëna. Directeur bi nga xamné. Téw na fi. Tay ci suba. La ko wax. Sérigne bi la ko wax. Ñu wax ko rek. Ñu aksi ci kanamam. Kon li ñuy wax ne. Radio Kabada. Lolu Sérigne bi na mo worna. Kon nak. Ñom nañ xamné. Nañu xamné dal. Kabada yépp. Ci seen lamiñ lay wax. Ci seen lamiñ la Sérigne bi waxé. Ñom ñep. Ñu ngi leen di nuyu. Di leen siyar. Di leen ñaanal. Xébu leen kenn. Ci bisam. Xébu leen kenn. Ci soxla. Kon radio bi. Yalla ko Yalla reeyal. Yokko. Bamu yokko. Ba ngeen yokko. Ba ñun ñep ñu yokko. Alhamdulillah rabbil alamin. Ñu ngi nuyu wa bitim rew yépp. Hor bu nek. Ndax. Li tax sax. Ñu gëna gaaw. Leralal leen. Waxtaan bi. Moy fim nekk ni. Amnañu commencé jënd. Ndax jappoon nañu. Bis bi. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. Ci mois de février. Tay nak. Digante bi. Kañ na def na wër. Ma téla leen. Sëriñ bi na la mu téel leen lu ko wax. Tokal nañu. Ba ci jëmbi jamaana. Suñ sañoon nak. Ci digante bi. Ak nawet. Yalla dimbalé nu. Yalla teggil nu. Jangaro bi. Biñ man ko def. Ndax buñu ko ñaka def nak. Ndax suñu soxla la. Té. Biñ koy commencé. Bobu. Lu yagala. Te bëgguñu. Mu dagg. Ci suñu loxo. Suñ sañoon day am rek. Insha Allah. Sérigne bi na la mu ngi gërëm ñëpp. Di siyaré ñëpp. Di mastaw ñëpp. Di ñaan Yalla. Tebar bi. Yalla tegg. Tebar bi. Yalla ko Yalla tegg. Suñu réew yi. Ci suñu réew yi. Ci aduna bi yépp. Ndax febar la bo xamné. Tere Tubab Kay Liggey. Am dara. Ku wax ni Tiakhan. Yow kamo lan moy Tiakhan. Ndax Tubab. Dañu gem sen bop. Gisunu sen kanam kenen. Gisunu ci sen kanam kenen. Liñu gem dal. La ilaha illa anta. La ilaha illa ana. Man rek ka fini. Non lañuy doxé. Non lañuy doxé. Non seen liggéey lañ am. Yaakaaruñu fenn. Ludul seen liggéey. Lumay seen liggéey. Lolu nak. Su démé dañu téral ko. Su démé bañ téral ko. Kon lolu ci xaar. Kon kay non doona tu ci xaar. Kana li fi am kay. Fuñu tollu rek. Bu kenn xeb bokal. Bu kenn xeb bopam. Kenn ku nek. Na ñaan Yalla rek. Fo tollu rek. Nanga naw sa bop. Def sa bop. Def sa bop julli. Gem Yalla. Gem yonenti. Tok. Jublu Qibla. Ñaan Yalla. Don tele Yalla. Mu ngi fu nek. Aynama tuwallu. Fu ngeen mëna jublu. Sama wachu. Da ngeen fekk anam ak Yalla ga mel non. Kon nak. Nañ gor gor lu bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.